asalaamaaleykum mbokk internet yu Sénégal TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar amaan naa mbégte ñëwaat seen biir plateau nekk nu jigéen comme ni ñu koy faral di defee saa su ne tey may dalal ñaari ndaanaan yoo xamante ne kenn ki xamee ngeen ko bu baax a baax maman maa ngi lay nuyu bu baax. di la ziar. waaw Adja maa ngi lay fay bu baax a baax di nuyu également ki ñu bokkal plateau ñu koy wax Mounass. ma koy jaajëfal bu baax a baax di nuyu mbokku internetu Sénégal TV di leen wax nag dal leen ak jàmm. dal leen ak jàmm kon Mounass yow itam ñu lay nuyu bu baax di la ziar naan naan dalal jàmm sa biir plateau. mais Adja maa ngi kontaan ci yow. di kontaan si dalal bi nga ma dalal. si émission. nekk nu jigéen. nuyu maman également. di kontaan bu baax di la jaajëfal. di la jaajëfal yow tamit ci nangu bi nga nangu bokk ak ñun plateau bi tey nekk lu jigéen indi thème bi dal ci ñi nga xamante ne mooy Ména daa doole yi nga xamante ne dañuy faral di daal di nangu seen jëkkëru borom kër jëkkëru patron yi tey maman loolu lañ indi pour waxtaan bi yow war nga cee am kàddu. waaw war naa ci am kàddu mais balaa ma ciy joxe sama kàddu damay bàyyi suñu invité daal di ci wax tuuti li nga xamante ne moom la ci jàng. mais man daf ma doon neex nga njëkk a ñëw ndax man yow laa bëgg nga dóor ba pare. waaw gis nga man nag man dama foog ni nag mbindaan bu jël jëkkër patron c'est normal parce que xale bu jigéen bi bu ko toppatoo comme ni mu waree kon mbindaan bi xale bu góor bi bu ko gis ba koy doxaan ba mbindaan bi di d'accord mais jéeg ci biir këram ñëw jël la yow kaay liggéeyal ma ngay xool jëkkëram tamit doyul waar mais tamit bu fekkente ne yow bool ba yaa koy yóbbul des fois sax douche bi yaa koy tàngalal ndox yóbbu ko ba ci douche bi loolu yëpp ci biir à suivre laa lay à suivre lay doon maman est-ce que nangu nga li mu wax tey nga nekk jeeg wut sa jànk bu baax ñëw teg sa biir kër mu ñëw di xool sa jëkkër c'est pas normal doy na waar kii dañoo sikk nangu jëkkër jàmm rek lañ fi nekkee ëpp na mbindaan ak ñun boo demee wane ginnaaw ña ngay sàcc say or di sàcc say lu ne bu ñuy dem sax dañuy sàcc lekk di ko yóbbu jël sa jëkkër nangu ko mais yow booy dem liggéey da ngay ñëw wuti pour yàq sa jëkkër ngeen bokk si kër gi ngay def muy def mais boo demee bay jël mbindaan pour mu toppatoo sa njaboot ak si kër gi mais amul droit di suuf sa jëkkër mais toppatoo sa jëkkër non mais yéen da ngeen a sikk yéen jubu leen non jëkkëru jàmm rek parce que mbindaan ñëpp bokkuñu xam nga mbindaan day ñëw def lu baax tax koo jóg ba tax da koy def comme ni mu waree mais xale bu góor bi bu gisee lu mu bëgg ci moom mu wax ko man nag su doonoo may mbindaan bu ma ko xale bu góor bi waxee su ma arrangé damay mais loolu d'accord naa ak yow man maa lay jox des fois yéen sàmme jëkkëru jàmbur yi non mais est-ce que tamit est-ce que tamit yenn saa yi du yéenay bàyyi seen loxo trop parce que tamit góor nga mu takk la ci farata teg la ci biir këram nga xëy dem sa yoon liggéey bàyyi ko ci biir kër ga jàng bu baax bu mel ne maman bu ñëwee nag dangu sa jëkkër yow yaa même fekkee ku góor gi dafa fekk ngay liggéey mu takk la si loolu ngay liggéey ngay wut muy wut c'est normal que nga wut jànk teg ko si kër gi pour mu lay togg di la defal say besoin ni nga war a def mu def ko mais teewul ba wàccee da ngay ñëw nga toppatoo sa jëkkër mais Adja ak ni nga war a toppatoo jànk yi bu njëkk bi ma gisoon léegi bu njëkk ba dañ daan wax ne xale la ñuy ut xale boo xam ne day téye xale yi ci kër geeg yooyu mais léegi yéen jànk yi yéen jéeg ñi sëy ci biir kër gi balaa ngeen di liggéey bañ na ko ba da ngeen di ut jànk boo xam ne day naan fàcc pour mu mën la toppatool kër gi toppatool la xale yi toppatool la lekk bi nag bu neexee monsieur day daal dem ci moom de ndax doo toog di ko defal loolu moom erreur la est-ce que du erreur ngeen xool jànk boo xamante ne yéen en général sax jànk bi mën na ñëw gën a taxaw gën leen taxaw gën a nekk jeeg seen biir kër yéen benn instant yéen na ngeen tëdd bu heure tëdd jotee ngeen tëdd bu heure nelaw jotee ngeen nelaw waaye li jënti woo leen en plus bu gën a garaaw ci gën a garaaw am na ñoo xam ne dañuy toppatoo seen jëkkër jànk bee koy indi non am na ñoo xam ne dañuy toppatoo seen jëkkër moo tax ne kenn jëlatul jànk boo xam ne dafa tolloog yow maaseeg yow defar ba mu baax seesal ba weex teg si suba naturel ñaaw néew damay wut liggéey non kenn jël ko xale bu ndaw ngay jël ko xam ne xamul dara yar ko sa bopp n'est-ce pas mais xale bu ndaw dara si biir kër est-ce que dina mën dara bien sûr xale bi dina mën def indi leen ci biir kër gi ngeen war a mën a toppatoo seen borom kër c'est-à-dire que ne bu heure joxe lekk jotee ngeen dem defal ko seen bopp ak yu sew sewaan yi nga xamante ne jéeg bii sëy rek moo ko war a def mais bàyyi ko jant bi tamit muy lang-lang di joxe lekk di joxe naan joxe café dem ba ciy dosé waaye sax yenn saay mu defaral la caravane bu mu tax waaw loolu mooy provoqué loolu mooy provoqué sa jëkkër parce que yow bu fekkee da nga yem place liggéey liggéey li nga sant sa heure wàcc nga jot xam nga mais ngay dem bay takk karawaat loolu dafa garaaw xale bu non sa jëkkër jàmm nga koy takkal karawaatam yow yaa koy provoqué des fois nga am patron yoo xam ne dañuy osé ak yenn patron yi sax laa koy wax parce que dañuy xam ne seen jabar nekk bu leen neexee def lu leen neex nañu waxante dëgg maintenant boo xam ne dafa jekk macha allah les souris dansent voilà kon léegi naa
man mi naan nangu sama jëkkër ndax mi naan yow ma sax bay nangu sama jëkkër boo menee na nga war a mel mi naan du ñëw di am yenn accès sa jëkkër ba sa jëkkër di ko xoolee yenn ba ci bay bànneexu bay ut ay caravane ku koy takkal moo tax mais léegi ñëwatu leen yéen da ngeen di wut jëkkëru jàmm liggéeyatu leen dem farantu moo leen yóbbu mais liggéey yóbbu bu ñuy def ba jël seen i jëkkër bu ngeen ko defee di ngeen di seen jëkkër di xool keneen mais am na ñoo xam ne dañuy toppatoo seen jëkkër di def ba mu baax taal cuuraay nemmale bu ñu wàccee daf seen baax mais kon lan moo tax jëkkër ji xool bi naan ma ne la mi naan mag góor ñu doyluwuñu déglu ma fii da ngay am benn bu baax naan bu mel ni man ay boo ma bàyyi ak sa jëkkër tey dootoo ko defati dama koy jël foofu man yow boo nekkoon sama mi sama jëkkër du la xool bañ a xool barki yàlla taxaw maman lu tax wóolu sama bopp xam may kan am samay fenn non soo si affaire bi wóolu sa bopp de loolu ndax yaa ngi dem xamoo lu xew ci loolu dañuy def ci mais man li ma bëgg a xam mais man la may defal sama jëkkër man dong maa koy xam ak samay feem ak samay filim moom xale xamu ci dara non ay waay non xam sax nga mooy ci yow li nga wax ci li nga wax mais boo ñëwee mën na la lëre mais maman la affaire bi nii des fois sax nga gis ñoo xamante ne dañ naan sa jànk bi dafa soob sa jànk te boo demee moo koy bëggal jànk boobu mais yéen dañ leen di bàyyi sax ci kaw lal ci bi biir kër bi maman dañ yéen jànk yi seen jëkkër yi dañ leen di bàyyi ci kaw lal ba guddi ñëw fekk ji mi naan bi ci néegam waaw la nga kooku moom ah mais mi ngi noonu lu waral loolu mbéyuma ko lu waral loolu si jigéen ñu sàggan man boo mënee sa du question de sa kii voilà am jigéen ñu am sàggan dafa am jigéen ñu sàggan ba lan moo koy sàggan ba seen jànk di nangu seen jëkkër mais du la bàyyi ci kaw lal ba loolu nag duma ko bu romb la dugg ci néegu jànk ba loo ko mën a yow bu doon yow foofu noonu ci moment yooyu looy def non loolu moom dinaa réagir xam na may def man dinaa xam nu may def mais man sa réaction jànk bi wow la wow bët boo xamante ne ñëw kër jàmm war a mën a nangu non du question la wow bët non wow bët la du question la mais wow yéen bët da ngeen lu baax tamit nekkul ñu ko da ngeen wow bët non bilaay wala yéen ñëw si kër di provoqué jëkkëru jàmm parce que ñëw leen pour góor ñëw leen pour liggéey mu góor leen liggéey biir mooñ fi indi moo tax ñu ñëw ci biir dëkk bi di daal suñu doole déglu ma fii dafa am lu may tontu waaw man ma xajalaat damay may rek ngay déglu nee na day am lu muy réagir yaay réagir parce que boo defoon li war ci moom kon du dem di xooli mbindaan bi ay guddi di jot mu la fay bàyyi di dem di xool mbindaan ah lu ko mbindaan ba ñamal du ko wax du ko wax mbokk yi dégg ngeen ko nee na li ko mbindaan ba ñamal du ko wax yéen a ngi seen biir émission nekk lu jigéen ba léegi nee naa la tey dina neex dina tàng ndax nag patron fi toog ak mbindaanam n'est-ce pas ah mbindaan bi jóge na patron bi jóge na man nag seen jëkkëru patron bi laa yërëm ndax xam naa ñaan ñi buñ tasee ci moom ay misilam seen ay misil mais man dama contre yenn femmes yi nga xamante ni ñoo ñàkk fay ma mi naan nangu seen jëkkër lu tax am na contrôler waaw lu tax am na nooy toppatoo sa jëkkër ak nooy def ak sa jëkkër mi naan du nangu sa jëkkër mais dafa am góor ñoo xam ne dañoo bëgg leen waaye dafa am góor yoo xam ne doy luñu dañuy am sa jabar mu lay toppatoo di la bëgg di la defal lu ne lu ne muy def sa baan chaque jour mu génnee fem bu bees mais teewul dangay ñàkk fayda dem xool beneen jigéen góor ñi si boppam ñoo weex bët mais doy luñu sincère waaw doy luñu yaa ko wax si say biir wax ba nga xamee ne doy luñu looy demee di dem uti liggéey ba yenn heure yi mais su ma yoree sama liggéey war a mën a liggéey mais wàcc heure alors ma jëm bi mais wàcc ku góor ki moo ko defoon maman kon du xool keneen maman yenn saay di ngeen ñëw sax ci benn moment boo xamante ne yéen jéeg bi day nekk ci biir këram day nekk ci biir këram terewul def ay affaire voilà c'est normal jéeg bi day nekk ci biir këram mais da ngeen di nekk di xool leneen ci biir ci jëkkër ji te pourtant jéeg baa ngi ci biir këram boo amee paawu kooba bu nekk ci biir kër gi di xool ki nga xamante ne moo di mindaan ah yow tamit nag des fois mu ne la xoolal indil ma jus ci biir salle te madame bu mu ko kii boo ñëwee il faut nga am noonu mais yow bu doon monsieur waxee da nga koy def bañ a def moo ma fi madame yow lan fay ci loolu moo may fay di nee naa man munaas man mi naan yemuma bay nangu sama jëkkër déedéet mais dañuy defal ci biir kër gi loolu lañ xam koy nga xam na yem nañ la wala même su ma génnee sama jëkkër amul fitu di doxaananteeg mi naan loolu mais fii am naa fu ma ko teg fan nga ko teg fan nga ko teg fu ma ko teg damay sëy ni ma war a sëyee toppatoo sama jëkkër ni ma ko war a toppatoo jar na sax balaa may liggéey la ma war a def si moom ma def ko ba pare doo nga génn waaw mais góor ñee doy sëy pour yéen ci kaw lal ba dong la toppatoo da cee baax yaa ngi dégg parce que des fois da ngeen di dem da ngeen di bàyyi jànk bi mooy gérer ndékki marché ba añ ba reer bi ba ci taaj bi déggoo ma sax des fois sax monsieur buy wàcc du la fa fekk jànk ba la fay fekk mu obligé ne ko defaral ma lii madame ni la ma doon defal affaire yooyu mais ba ci leneen sax yéen man sama yéen jànk yi soxla menace baal ma mais yéen jànk yi yéen yi dem bay fóot ay
son monsieur. loolu doy waar loolu doy waar. ñoo koy proposé kenn du ko taajal lekk. kenn du ko toggal lekk pour sama loxo. mais heure bu la fekkulee pour man. heure añ bu la fekkulee kan moo koy taajal. dama ne. dafa sañ a ñëw liggéey jaral na ma bàyyi liggéey bi. di jëlal boppam ni ma war a defanteeg moom ba bàyyi doo ko def. mais bu demee feneen maman yéen jànk yi parfois dañu leen di faral di ëmbal ci biir kër yi bu nekkul patron ba nekk doomu patron bi. kooku jànk bu sàggan la. non dañoo gëm seen boppam bopp. amul dara. parce que jàng yi dañoo bëgg góor ba mu ëpp. foo leen wax pour jot leen. non léegi bëgg góor la. ah te bëgg góor weesuwul nga fekk di ko jàmm. mais nga mën a arrêté nga sabañ la ko. ñoo si la patron bi. dem ba doo xam ne patron bi la wala jabaru patron bi. non doomu patron bi la. ñoom ñoo yee. ah ñoo yee parce que li war ci xale bu góor bi defuñu ko kay ñu ñëw ci. mais yéen ba dem ba ci ëmb. non xam loolu jànk yi nooy bopp la. mais sama genre yi nga xamante voilà. balaa nga leen balaa nga ci dafa liggéey si kër lu leer nga leen di jëkkër ji ëmbal ko fekk dafa am jëkkër seen dëkk muy nëbbu doom ji ba doom ji màgg mu war a sëy ñu wax ko ñibbisiwul de ñu def ko loo xam ne yaram yëpp ay picc la mu jël doom jooju maye ko bëri dama leen jusqu'à présent gisul xamul doomam nu mu mel daf ko maye dem sëy sàggan la waaw te loolu ci conséquences yi jànk waaw moom la di nangu di kër jàmbur yi ñu leen di tëddee si biir sàggan loolu c'est trop kooku dafa sàggan des fois nag nga gis jànk boo xamante ne comme xale góor bëggul ko fiire bu xamee ni jabaram mi ngi koy fiire ak mbindaan bi mën na dem def leneen nu mu mën a def ba am jigéen dina ko def borom yaa ngi ci banaana yi sax léegi dañ ciy def piqûre boo xamante ne dangay nelaw on sait jamais bu fu mu koy defee sa affaire yooyu noonu doo ko fekkee yaa ma gën a xam kon nag affaire bi xale bu jigéen bi nooy na bopp mais tamit ku góor ki pexeem kenn mënul xam fan la commencé ak fan lay yem kon du mu mel ne problème bi du jéegi rek ñoom ñooy am problème yi mais yéen jànk yi da ngeen ciy faral di am ay problème non bu ñu jël yëpp rek teg ko ci jànk yi non jéeg gi dañuy am problème mais yéen tam da ngeen am yéen tam c'est-à-dire yéen même boo leen nanguwul tey jëkkëru waa seen patron mën ngeen am seen doomu patron lokkal leen ci biir kër gi. waaw man teg leen yenn méthode yoo xamante ne. wax nga ko léegi seen bopp sax da ciy am. wax nga ko léegi. yaa ngi doog a sa ñëw doomu patron yaa ngi doog a laal ndax doomu patron dañuy doxaan nekk kaa ñoom si biir kër jànk bi mooy doxaan. waaw mais nag doxaan ngay doxaan seen doom yi pourtant seen doom yi tamit ñoom dañuy sikk parfois. ñooy doxaan c'est vrai am na si ngay gis ñoo xamante ne dañuy génn seen parents yi génn ñu dem suuf doxaan jànk bi. am na benn mbindaan bu ma mës a expliqué ne ma fi ma doon liggéeyee dem naa ba guddi gi doomu sama patron daf may fëgg ne ma kaañ def li ñuy def te sama yaay bu mu ko yëg xoolal loolu mais moom xale bu jigéen boobu non nee na du nangu parce que day naan ko gis nga boo ma laalee fii laay yuuxu ne prime da nga ma doon bëgg a violé wala da nga ma doon bëgg a def li mais loolu ay benn benn ko nappee foofu bano ko mais ay benn benn maman ñoom ñooy nangu taxaw ne boo ma defee lii ma wul ñoom dañ lay dem ba lay menacé ne boo nanguwul ma tas ma yàq sa xale bu jigéen bi moo yee dafa am fulla am fayda bokkut ak patron bi nga xamante ne dafa ñëw ne mbindaan bi dama laa bëgg te mbindaan bi nag bu gisee li war ci xale bu góor bi dina ko d'accord ak moom ba keroog sëy di ci am ñaata yoon la patron takk mbindaanam waaw bëri na nag mais jigéen waru ñàkk fayda ajaar pour man jigéen da nga war a diñ xam yaay kan xam li nga bëgg xam li la tax a jóg mar naan bu mu la tax naan ko di xam li la tax a jóg daanaka sa doole te yàlla rek tax mais xam ne da ngay wut xam li la tax a jóg xam yaay kan xam fi nga jóge xam fi deret bi nga bokk kenn mun na yam xam looy bañ sa bopp te xam ne un jour viendra bés benn bés nga am ñu may la jëkkër Adja xam li la tax a jóg mun ta weesu nga jóge ci dëkk ba ñëw fii Ndakaaru daal ci doole gis nga boo gisee patron bu mel ni macha allah dalay may chaque weer bu la fayee dina la may kooku bu la bëggee takk da ngay nangu ndax da nga ba ca dëkk baa tax d'accord naa bu la bëggee takk mais bu la bëggee caaxaane bu ko nangu mais ñàkk fayda mais tey ñàkk fayda bu bëggee la takkal mais bul ma caaxaane bu ma fay mais léegi patron yi jigéen ñi nag ñoo ko dul gisee noonu pour ñoom dañuy korkoraan ci suuf ba pare doogay wax affaire sëy bi foofu d'accord nga munaas tey bu da ngeen di dem ba seen jëkkër yi takk seen jànk mais yéen loolu lan lay def ci yéen maanaam nga amoon jànk jël ko mu nekk di la liggéey ba nga xëy mu nekk sa wujj loolu garaaw la loolu neexul de si xol képp ku koy dund xam nga ni loolu metti na si xol mais amoo pexe dangay mujj bàyyi rek dangeen koy nangu waaw nangu sëy ak moom te xam ne loolu la yàlla dogal mais foofu wujjee bi dina neex parce que bu fekkee sa jànk la woon bu fekkee yow oyofal nga comme ça ba def ko comme sarak mun naa neex mais bu fekkee donc jël boo xam ne
mun na bañ a neex. mun na bañ a mais pour man loolu amul problème ku nekk wërsëg bu yàlla boole la mu daj. yow daal foo bi ci biir kër gi ngay bañ. mais waaw loolu taxul da lay bañ caaxaan la. nga tàggatoo waale la nga li ngay dolli ci li mu wax rek nga tàggatoo waale li ñu tërale woon ci waxtu jeex na. waaw Adja maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax mais balaa may tàggatoo mbokku internet Sénégal TV damay wax ne gis nga jànk bu fiy liggéey. patron bëgg ko mu nangu. na sëy ak moom. na sëy ak moom te na xalaat la mu jëlee ci dëkk ba. ba ñëw fii Ndakaaru. parce que liggéey bu ko taxul woon a jóg bu ñëw fii naan day liggéey si. yaa ma gën a xam. waaw ba tax na nag may wax. avant ngay tàggatoo lan ngay joxe comme solution. solution bi may joxe mooy jànk yi nañu xam bu baax lan la ñu bëgg. te bañ a def yenn yi boo nekkee ak sa patron mu nekk jigéen bëgg la yërëm la di la jàppale ci yenn côté nañ waxante dëgg nag xale bu jigéen yombul yombul jàppale. bu ñu demee ba lay jàppale amal yenn yoo xamante ne doo ko doxee ak moom. même bu dee sa jëkkëram du ko daraan na fexeel ba wax ak xale bu jigéen bi sa patron. ne ko nii ak nii la demee. noonu la demee waaw daa ma gën a xam man daal solution boobu laay joxe. man bu ma daloon ci loolu it noonu laay def. may tàggu mbokku internet Sénégal TV gi yëpp di leen jox di daje ba beneen yoon. incha allah Mounass waxtaan bi amoon na solo lan ngay joxe comme solution tam. waaw man daal maa ngi conseillé jànk yi. bu ñu liggéey pour liggéey ñu liggéey te yàlla tax. ñu bañ a jaay seen ngor. ba am li ñu bëgg. bu ñu jaay mukk seen ngor. te xam fi ñu jóge ak li leen tax a jóg. waaw maa ngi kontaan nag di la remercier ci émission bi. kontaan bu baax ba di la jaajëfal. waaw di gërëm mbokk Sénégal Sen TV. kii Sénégal TV Sénégal TV amul benn problème mbokk Sénégal TV ñoom itam ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la gërëm yow itam ci wuy si bi nga ñu wuy si maman ma lay gërëm yow itam ci wuy si bi nga ñu wuy si. tey jii lii lañ leen indi woon ci nekk nu jigéen j'espère que di ngeen ci am ne jàngat ñuy dem rek ba beneen yoon di remercier équipe technique bi nga xamante ne lañ àndaloon Mbaw maa ngi koy remercier bu baax lumière bi moom moo ko yoroon ay showman tey moom moo nekkoon ci caméraman bi Moussa moom moo ko doon réaliser waaye ñi fi nekk yëpp élève Sénégal TV yëpp maa ngi leen di gërëm di leen wax merci beaucoup internet yi jaajëfal naa leen bye bye ba beneen yoon.